أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله والحمد لله رب العالمين. ñu ñëwaat ak yéen nag kon si yoonu Makka wi ñu leen di nettali muy les chemins du Hajj de l'Afrique noire à l'Arabie. waxtaan wi weesu waxaloon nañ leen ñi nga xamante ne dañ doon doxee tànk muy suñu màggu démb yi bu ñu doxee tànk ba Caire ñu daje fa ak caravane yi déparé foofu doon mbooloo ànd ak i junniy giléem ñii war ci giléem yi ñii di dox ak seen tànk ñu continuer ànd mbooloo moom traversé désert bi dem Makka jóge fa dem Medina. waxoon nañ leen sax ne ñooñu doon dox ak seen tànk ànd ak giléem yi diggante Caire ba Medina fanweeri fan lañ ko doon def waaye diggante Medina ba Makka moom ci juróomi fan lañ ko doon def walla boog ñeenti fan. caravane nag ba daan jógee Damas moom doon na ko def fukki fan ak juróom ba fukki fan pour agsi Medina waaye diggante Makka ak Medina ak Makka ba caravane yëpp dajee ba ñuy dem juróomi fan lañ ko doon dox. léegi nag ñu ñëw ak yéen ci bateau yi bi ñu demee ba agsi ci at yu tolloog 1850 boobu temps nag fekk na léegi bateau commencé na am bateau yi tàmbali nag di daw di yóbbu nit ñi Makka bu ko defee nag caravane yi commencé wàññeeku. at yooyu tamit loolu tax na ñi war a dem Makka tamit yokk ndax léegi bato bi nag mooy tane mooy gën a gaaw yàggaay bi ñuy yàgg pour dem Makka doon def ay at ci yoon wi soo ko àgg ñi benn at ñi juróomi at ñii di ko ëpp léegi nag loolu commencé deñ nga xam ne ci ay weer rek mën ngaa àgg Makka ñetti weer walla yenn saa yi sax du ko mat nga àgg Makka yenn ci at yu mujj sax 3 mois rek mën ngeen see dem dikk ci. kon bato yi tàmbali na ñu ne nag ci jamono yooyu Grande-Bretagne muy Angleterre li ëppoon ci bato yi moom moo ko moomoon moo nekkoon la première puissance mondiale la première puissance maritime mondiale. wax nañ ne boo ñu ñëwoon Jidda di nga gis lu mat 2 fukki bato yoo xam ne pavillon Grande-Bretagne lay nekk ñoom ñoo ko moom walla ba fanweeri bato yu taxaw costé te France moom 2 rek la ciy am. loolu exemple la ñu xamal leen nag suñu mag ñi nag bu ñu déparé woon fii jël bato yooyu dañ koy waajal ndax yoon wi day yàgg te lekk gi tamit da daan xaw a metti. wax nañ ne ñenn ñi dañuy obligé di yóbbu ay mbuuraake maanaam lekk goo xam ne di nga ko mën a conserver nañu xeeti mbuuraake xeetu mburu moo xam ne mburu moow lay doon nga yóbbaale sa soow loolu ci benn temps nga xam ne di nga mën a defar poñse yooyu yëpp xeet yooyu da doon am xeetu jën yu ñu fiiriir wala lu demee ni keccax wala géej yooyu yëpp xeet yooyu dañ ko doon yóbbaale pour bu ñu demee man see jëfandikoo kenn ku ci nekk rek lépp loo jàpp ne am nga moyen pour conserver ko lekk ko yóbbaale ci temps boobu moom nga doon def ko si nekk yaay débourer sa lekk defar ko yóbbaale ko. doon na am nag ñenn ñoo xam ne dañ doon am ay façon réchaud yu pétrole wala à bois yoo xamante ne ni da ngay dugal matt taal am place yu ñu ko jagleel pour ñuy togg ci biir bato bi loolu amoon na mais nag nee nañu bato yu façon togg yooyu nag bari na lu ñu daan dem ba si yàgg rek lakk génn fii wala lakk génn fële ñu jël ndox fay ko loolu it bari woon na lu mu am. ñu xamal ne tamit boobu temps ay matelas yi nga xamante ne léegi moo xew booba jamono amutoon maanaam mag ñi en tout cas avant la deuxième guerre mondiale ba ay année 1910 1912 ba 1920 année yi ci ëpp ñi nga xamante ne bateau lañ doon dem éponge yeeg yooyu yëpp amutoon dañ ak laltu dong lañ daan ut basang lal ko ci biir bateau bi tëdd
xeet yi tamit daawuñu bokk ñii ay nit ñu ñuul lañu ñii ay ci nit ñu ñuul ñi sax am na ay xeet ndax amoon na africain yi nga xam ne waa Sénégal la amoon na tamit ñi nga xamante ne nii yeneen dëkk Côte d'Ivoire ak fépp la nit ñi daan jóge ñooñu doon gën a mettilee ndax ñooñu dañ doon jóge seen dëkk ay Togo yëpp dana am ñu fay jóge di aj ci Makka mais dañ doon obligé ñëw Sénégal soo ko dajee fii ànd dugg ci bato bi dem. léegi nag ñooñu nag dañ daan toog par groupe xeet rek ñi ànd xamante ñooy dajale seen biir toog ku si nekk jël seeni bagages yi lañ doon jël séparé xam ne mu mel ni lu kenn ku ci nekk ñi seen côté néeg a ngi nii néegi daal bagages yi daal moo leen doon séparé buñ demee tamit bato bi day dem jël ay marocain jël ay algérien jël ñooñu ñëpp tamit du ñu jaxasoo li ci ëpp xeet yi ñooy parce que tamit àdduna moo bindee woon noonu ñu ne nag. bato yooyu doon na am jafe-jafe ndax jamono yooyu ay jamonoy feebar la feebar da daan bari bu ko defee nag bato bi surtout bu dee ci retour bi la fekk ñu jóge Màkka bu dafa daan am li ñuy wax ay lazaret nga xamante ne ay place la yoo xam ne fépp fu bato di jaar port bu ñu romb rek dina am lazaret boo xam ne dañ fay taxawal bato bi vérifier ko dañuy wàcce ñëpp sax pour def leen quarantaine surtout ñi nga xamante ne nii dañoo feebar bu ñu gisee nit ñi nga xamante ne nii vérifier nañ leen gisuñu feebar waaye bala ñu lay bàyyi yow di nga fa defaat 3 fan wala 4 fan pour ñu wóorlu ko waaye nag ñi amee benn feebar bu ñu constaté moom mën ngaa defaat ci lazaret bi mooy fi ñuy jël di def quarantaine jamono yi ñu nekk ñu nit quarantaine xewaat na si suñu feebar coronavirus bi waaye jamono boobu amoon na ndax dafa amoon ay ñii feebaru peste yi feebaru choléra yi yenn feebar yoo xam ne nag la ci ëpp ci biir Makka la daan amee waaye bu ñuy ñibbisi bato yëpp bu ñuy ñëwee ba ci port bi nga xamante ne ni moo nekk ca frontière ba day taxaw fu demee ni Égypte ñu wàcc nit ñi def leen quarantaine bu ñu la vérifier di nga fa def gën ngaa néew 4 jours 5 bu dee ko feebar nga def fa 15 jours comme ni ñu ko waxee ba 14 léegi nag yàlla dogal na façon bateau yooyu nga xamante ne nii obligatoire la woon ñu vérifier ko ak jafe-jafe wu yàgg faak yëpp yenn pèlerins yi dañuy bëgg ginnaaw ñoom ëgsi nañu par exemple nga nekk égyptien ëgsi dañuy bëgg nga rëcc rek bañ a dem ci quarantaine bi waaye ñu ne dañ daan armé wu garde dana am ay garde yoo xam ne dañuy armé wu bu bateau bi taxawee daal dañ leen sax joxoon ordre képp koo xam ne nu ngi woo def quarantaine bi gars yi mën nañoo tiire kon lu ne amoon na ci loolu ci waxtu yooyu kon ñu ngi xamal ne am na si at moo xamante ni nii si li mujjee muy 1893 bi ñu leen waxoon ne amoon nañ suñu mag yu fi jógee 1893 boobu Makka amoon na feebaru choléra boo xam ne 33000 personnes 33000 pèlerins faatu nañu ca biir Makka choléra la woon mais at moomu nee nañu bu bato yi fay départ yëpp gën ngaa néew fa ngay ñibbi bala ngaa àgg ca port ba bu ëgsee bato bi dinañ ko téye 15 jours mu def gën ngaa néew 15 jours quarantaine waaye ñu ne am na si yàq yi nga xamante ne ni àgg na si 50 jours yoo xamante ne ni defloo nañ ko nit ñi quarantaine ginnaaw bu ñu ajee Makka ba pare. léegi nag ñu wax nag si bato yi façon bato yooyu parce que dañ ne bato yooyu si boppam daawul confortable parce que nettali nañ ci sax wax ne am na ci bato bi nga xam ne ñu ngi koy wax Nivernais en 1908 la. loolu ñuy wax ni benn docteur bu ñuy wax docteur Carbonel moom dafa duggoon ci bateau wu pèlerin yooyu bateau boobu dafa jël woon ay pèlerins yu russe ñu waa Union soviétique Russie ñu jaar Istanbul bateau boobu Istanbul la jaar war a dem Makka def ay pèlerins moom nag duggoon na ci docteur Carbonel boobu bind lii wax ji nag ki ko jottali mooy ki ñuy wax Christian Schifolo nekk moom it bindkat bind le voyage vers la Mecque Christian Schifolo moo bind loolu di nettali lii ñuy waaj a wax
bateau boobu ñu ne bateau la boo xam ne ci njëlbeen ba muy soog a génn bateau de classe la woon nekkoon pavillon hollandais nga xam ne ay transport de classe rek la doon def bi mu demee nag ba nga xamante ne nag mi ngi jël temps yàgg na ñu daal di jël bateau bi di ci def ay immigré di leen yóbbu Amérique du Sud booba temps fekk na bateau baa ngi commencé màgget ba mu dawaatee ay ati at ñu ne bateau bi nag nekk na bateau bu màgget léegi ñu ne nañ koy def transport de mouton muy ginnaaw bu mu jëlee immigrants yi di leen yóbbu fële muy transporter ay xar yu ñu doon jëlee Algérie di ko yóbbu France mais bi mu demee nag ba mu ab 25 ans nag dugg ci beneen catégorie màgget gi nga xam ne bateau bi nag léegi parce que bateau yooyu mënuñoo résister comme xëy na suñu bateau yi mais bi mu amee atu 25 ans daal nee nañ bateau bi nekk na bateau bu màgget lool ginnaaw bi mu transporter xar yeeg yooyu yëpp nag ñu ne léegi mënatul sax loolu mais si lañ ko soog a jël muy transporter ay pèlerins pour wax la ne conditions yi ñu daan yi suñu mag ñi daan aje ni mu nekkee woon lu metti te bateau boobu ñu ne doon na dugal 1307 personnes 1307 personnes waaye autorisation li nga xam ne moom la amoon ci autorisation 800 dong la waroon a def mais doon na dem ba 807 personnes yoo xamante ne nii doon na leen transporter ñu ne bi ñu ñëwee nag ba 20e siècle bi nga xam ne xëy na bateau yi yokku nañu xaw nañoo tane bu ñu ëgsiwaan Jidda comme ni ñu leen waxante woon Angleterre moo ci ëppoon ay bateau waaye bu ñu costé woon fële ci Jidda wàcc bi rek daan xaw a métti déchargement bi ñu ne doon na jël 6 heures de temps parce que à 5 ou 6 kilomètres lañ doon taxaw ci biir géej gi di jël nit ñi di leen dugalaat ci yeneen bateau yu ndaw ay gaal lañu lu mat 20 bateau bu nekk lu mat 25 gaal yu ndaw dinañ ñëw taxaw gaal gu nekk dina mën a def lu mat 40 personnes waaye déchargement boobu rek ak contrôle sanitaire bi doon na jël 6 heures de temps parce que docteurs yi dañuy taxaw di vérifier bateau bi di vérifier nit ñi te ñu wër rek la ñuy jël autorisation wàcce leen ñi ci des ñu bàyyi leen pour yeneen contrôle yu ñuy def bu ñu demee nag ba chargé 6 heures de temps yi ba bateau yëpp nga xamante ne ni gaal yu ndaw yëpp fees nañu ak i nit ak i bagage nag gaal yi soog a départ ut ci tefesu Jidda gi bu boobaa nag diggante boobu nag ñu ne doon nañ ko daw lu mat waxtu kon loolu tënk la ci ñi nga xamante ne dañ doon jël bateau jógee Sénégal Afrique wala boobu jógee sax ci Asie ñëpp di ñëw Makka ñu xam ne kon jamono yooyu daal xawoon naa metti ñu tënk waxtaan wi foofu yemale ko foofu après dinañ ñëw ak yéen ci ñi doon jël saxaar yan jamono la ak lu ko waraloon ak même automobile amoon na jamono yoo xamante essayé nañ ko dinañ ci ñëw ak yéen salaamaaleykum wa rahmatullah